waaw ku ca topp Collin bi mooy ministre d'État Collin moom bu jubul man naa reylu Abdou Diouf ndax lettre bu ñu ko yëpp te neexu ko da koy nag ka ko bindi doon Abdou Diouf jot na ca te Collin ko tëye looloo rey Seydina Ousmane kon Abdou Diouf war na caq mais Collin nga pouvoir mën na koo wutali noonu mën na koo reylu ndax lettre bu jëm si ci moom bu ko neexul mun nag ñooñu ne Abdou Diouf jot na ca lettre ba tàngam ni xëy dal ci kawam te Collin ko def looloo rey Seydina Ousmane kon ci am pouvoir bu rey kilifaam mat na surga noonu la tarixa bi mel ki yore caq bi teewul ndoom ba tànk yaa ngi ci ne gat bu ma la naa jikka fii taxaddudi saaji bu ma naa waxasal alal ministre de la fonction publique amul ministre de travaux xawma non travaux publics amul ministre de la santé amul ministre hydraulique xawma amul ministre des affaires étrangères amul ah benn ministre de la santé amul ah xale bi ñu gërëwee barki dem bu ku jóg sunu waajo la mu tudd yàlla bu mu wàcc saf na ma lool man day maa ngi koy ñaanal waaw yàlla nangu ñaan nga yàlla bu ab Iba Der wàcc kooku daal xaw ma lu ma ko yàlla sant waaye sama leeru xol yii Iba Der a ngi ci waaw xam nga kon mooy wax ñun lépp nag ci Abdou Diouf lay dellu bu xas wa ñëwee moom la ñu koy meree waaye bu jëf ja ñëwee mu am ay surga umana unaajika fii tahaddudi saahim umana uasal alamil jusmani moo tax Serigne Cheikh ne ku xeeb sa taxawaay tardeel sa liggéeyu sëriñ puso sax dañu koy jëndi te bala ngaa xam ne puso 10 Abdou Diouf soxla woon ko tey ca bitig ba te amul ku mu ko yónni moom puso ay tonne la ci moom parce que jafe na ko taxaw ci bitig mënatu ko bu mën a unaajika fii tahaddudi saahim umana uasal alamil jusmani liggéey benn toll moo indi ndomba tànk yu bari ku xeeb sa taxawaay tardel sa liggéeyu sëriñ wa man naa unaajika fii tahaddudi saahim wa man naa waasal alamil jusmani caqu tariqa bi nag kenn koy tag fa ay fardul jaam jamono bu ne kenn koy tag ci benn baat lañu koy si mooy caq boobu ci Abdou Diouf waaw ndomba la ca des nag des ci ba ci chef de quartier suñu chef de quartier lañu waati waawoon fii ci Kuli booy dugg këram ay sàkketi gi tax ngay romb waaye boo ko xeebee gi tax ba xutti drapeau di nga xam ne sa sëriñ jabare ko ëpp waaye jàmm néew ca xotti ga sagar wa dootu sagar la mu symbolisé moom la wa man naa unaajika fii tahaddudi saahim wa man naa waasal alamil jusmani looloo tax alaa jàpp kam ne ca kaw la di xalifa Cheikh te du sol dal ci waaw looloo tax alaa jàpp kam nekk Kaolack di xalifa Cheikh ñi ma woon a dugg ci waawoon wanag Maodo ñu ne ñëpp gàmmu si ba mu des moom ndax dina ko téye fii ñetti fan mu war fee dugg wanag war maale ma dëkk bi ma di ko rey loolu indi gàmmu Kaolack dëkk ku fa am ñetti fan dugg wanag te ku gàmmu si lu ba mbal am fi ñaari fan te Abdou Kane du fi dugg wanag mukk
na toog ko wax bi mu fi jógee Ousmane Kane ñëw toog xalifa ne waaye Maodo noonu na fa toog kon nag na Ousmane toog ñu ni Sëriñ Babacar nee na muqaddam muy gàmmu si toog loo Ousmane Kane te muqaddam la xalifa ni déet xalifa la Ousmane Kane xalifa la moo tax baat bu ñu xalifa général tariqa bi am na ndomba yu ko dépassé alfardul jaame mooy ki commandé kaw commandé suuf mission yemul ci nit day guider nit ña conduire leen yóbbu dugal malaaka yóbbu leen xadara ba mutabassiman farahan bi safi malaayikin basatu ilayka akfahum bi tafani yoo fakka ak noonu daanaka moom fi dikri ci tudd ga ñuy tudd yàlla bokkul daje di laxi laay de wal adabi ak discipline ya alla si ya nga xam fi dikri da nga koy melowoo sogal nekk ca sikkar sa boo leen ca bettee xam ñii rajulun fi l ardi wa huwa fi sama min mala issama ruuxaani ñu ngi bokk ci malaakay asamaan mbooloo mu koy ma ar ruuxaani ba nga xam ni leera leen di dundal dañuy xëy joxe dépasse ba noppi bokk ci sëñ Cheikh nee na sëñ Babacar daan naa ko tiim gis ruu gi ni muy dawe ci yaram yi ne nga lax njaan ci ndaa ndax sellaayu xalifa min mala'i sama ruuxaani mu ne itam nag boo defee ku gàtt xel da nga leen di fiire yaa ngi dégg ndax dañu leen di yónni ci roo yi te roo ana sa roo fu mu ne ci sa yaram ah kon ci atte sa yaram ba boo juree doom foog nga tàggu ji ko dem mu tudd sa doom te ngénteegul xam nga doom ji boo ko moomal dee su ko ngénte te ngénteegul te waxtu woo déclaré sa doom maire ba ki la yilif tudd na ko sañ bañ sañu bañ ah kon ki yilif sa yaram bu la séqee ki yilif sa roo bu teeyul fiir juddu waka am na moom daanaka ñoom waxtaan na saati jamono ya ñuy formé associé li alim ñeel seen ñooñ wali qawm ak seen nation bi wasifati sultaani dañu koy nurale ak associé yu gouvernement ñu woote comité nga wuy ji ñu woote daayira nga wuy ji xam nga day nuru kujj fekk du kujj kii dafay dajale arwax yi pour wëgg leen kii dajale yaram yi pour satisfaire leen siiñ boo takk barki bi ci gàmm ga ruuxan boo fa jógee sa jabar di sa doom di génn foo koy déclaré jisman wa ka am waxtaan la saati li ahli mbëra kaw bi wasifati sultaani dañuy séq nit ñi kee defar rooga kee defar yaram wa ñoom ñaar nag bu ñu umpantee àdduna tàkk moo tax mu bind leetar Senghor ñu ko soldat si sonn nañu te maa gi yow a taalibe Insa nga taalibe Muhammad laa ku daw rusloo sa sëriñ nan daje par place de l'Indépendance ñu doyal ñu dural soo ma manee lapp ma su ma la manee lapp la te ñu bàyyi soldat si doomi jàmbur lañu
taalibe Insa la mu di yonent wax ci liir taalibe yonent yàlla Mamadu la ñoom ñaar ñu nga mëlekoon ñun ñaar ñu rey doomi réew jël suñu ñaari bakkan déedéet génnal nu daje ku duma sa morom nit ñu noppalu fa ka annahum fi dikri wal adabi allati fi dikri ñu mën a isama ruuxaani ñu bokk kaw ba mën a wëbburu wa ka annahum waxta nasat li aalihim wa li qawmi bi wasifati sultaan ñu lëx seen loxo ca nguur ga ndax nite gi la ñuy boole bu biir bi bu biti bi moo tax ko war te toggoo leen jullootu ba cëb ñu ne mu ne nag waaye loo gis am nañu ca occasionné bu dee l'islam bi am nañu ca occasionné ba intéressé wu ci di ci dox seen intérêt bu dee tarix bi am nañu ci intéressé wu di ci dox seen intérêt mais doxaluñu yàlla intérêt ci diine doxaluñu yàlla intérêt ci xaqiqa dañ caa intéressé wu illa sarasi ma lu dul ay benn yoo xam ni yëpp aloona xaqaayiqan di diine xamuñu ci xaqiqa diine dara aw yebbu xoona ba ñuy taamu xukmal jaani àtte aji dëng wala am waaw d'accord yu addoona daañu joxe al awaamir ndigal ya xaf na tan ci intérêt fala am mbaaw d'accord jullit nga mën a tudde parce que dañuy samp daara samp jàkk bind ay téere yu addoona ñuy joxe al awaamiram digal yëpp waaye xaflatan ci intérêt càggal lay firi mais ci seen intérêt bopp waaye raw na ñuy xool ñooy gisee kullal xayri bépp yiw fil udwaani ci noone bu ñu waxee nga ni yonent yàlla moom ma doy wax ñu jëf nga ni Firawna waxuma ñooñu illa rijaalan lu dul ay jëmm yaddaoona yuy woote taqayudan ak tënku bi ahdihi ci tariqa cheikh laakin waaye tënku bi ahdi nafsi ñu ngi ko def ci condition bànneexi bakkan wa saytaani ak condition saytaani ñooñu itam taxul ñuy wax axasoo jàpp nañ tariqa bi waaye ndabal ndoxum tariqa bi bool bu setu jikko la fi fekkul te ndox mu set kenn du ko sotti ci këll bu taq axasoo jàpp nañu walakin waaye li fi nekk laa li xulqin tayri teguñu ko ci jikko bu rafet wa ataw ñu dikk walakin waaye li fi nekk laa li bi xalbin xaari indiwuñu xol bu sot bakkan bu bëgg dañu indi te boo leen ne doo mat sa der yàqu te boo leen jooy ca kaw diir ga di taxu ñu ndax seen saxaar bu ñu fa dajee di matt gu tooy tàkkati seen ilaak sax boo leen yenni ko sa der yàqu nga takk sa yuy matt ba noppi ñu dikk di foog nga yenn innal xayaata naka dund gi tax uddohum daf leen di compter ka siyaadati ni ki tegal fil hamli ciw say moo matt moo ca boolewul te sañoo ko caa bañ a boole kii wàññiwu laa waay ci kay fii maanaam min a nuqsaani ñu ne waaw Cheikh noo leen di xàmmee parce que ñëpp a si fandoo ñëpp a julleendoo mu ne képp kuy tukki dafa yàq deru gor ca ñooñu waaw foofu ñoom al ula ñoo ña nga xam ne yette jawwalam daañu wëndeel bi taalatan ci neen wayu latti xoona ñuy tuumaal maxaarimal ixwaan yi deri gor yi wayu bajjiloo na ñuy fonk al agniya millionnaires yi li xinaaw moom ngir seen poche yi te it duñu ko dundali seen njaboot wayu xaari boo na ñu dëkk ko kënu aimata ridwaan yi luñ ci tariqa bi luñ ci am au lieu kon ñu dundale ko seen njaboot bal lañu koy def di ko xeexee ñu fi seex teg ñooñu bu ñu déewoo si faaka lal ay mbalaan ak sap ay jàkkaakam masala boo leen noo doo tiijaan adduna tukki te duñu tiijaan ñii kay innal xayaata taqdum ka siyaadati lil hamli fi maanaam ne leen nuqsaan góor gi amat loo
li jaayu waa ji fekk naa sëriñ Cheikh ca sees ba kera soxna astukan faatoo ma jaal ko ca néegam di ko wax sa xasiida bi day inna alxayaata taabatun ka ziyadatin lil hamli fi maanam min al nuqsaani mënuma ko jàng mukk te sama fit ñëw déedéet waaw mu ne pat ma ne ko kon nag ñaanal ma ña cay mucc yàlla nu ci yàlla booleeg say soppi Cheikh Tidiane nee ngeen baal ma nag njabootu jaambur ngeen te xam naa ne yàlla leen bind waaye dama bëggan la mu leen di béye ngeen doon ko bu leen ma ca seet sax ndax doon naa koom déet bu ma ko doonul ba leen koog man te ma ñéene leen ko xaasaa wax wax wa inni man laa uxaalifu du caagi nag dama xeet unsuran élément bi nga xam ni huwa moom élément boobu fil iradati ba mu àndeek namm yàlla nasatul akwaani mooy sosuwaayu nit alam yakun nutfatan min manin tumna summa kaana alaqatan fa xalaqa fa sawa fa jaala minhu الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى topp nut sa boobu ba génn ci luy dund muy jawhar mu rayaat ko mu dellu ci madda mu toppaat ko ba ci di ca génn jawhar ëllëg muy dundaat ëllëg dootu dee feeg yàlla nekk yàlla muy nekk yàlla bu ñu jubboo nekk ca àjjana di noos bu ñu dëngoo mu di ko yar ca safara mais ni nit tollul yàlla xeebuma ko ba wax li dama bëgg la leen yàlla doyoo ba di ko tiitaroo ngeen doon ko bu ma ko doonul ngeen ban ma caaro yi moo tax asa wax bi ma wax wa inni naka man laa uxaalifu du caagi nag damaa xeet daa mu opposé unsuran élément ba nga xam ni huwa moom élément bi fil iradati gannaaw bu mu nekkee ci namm yàlla nasatul akwaani mooy sosuwaayu nit te mooy nit fa nda bu àndul ak namm yàlla nit ka du feeñ te sosu na man ni fu mu tuurool nit juddu na daa feeñ mu ne loolu du caagi dama ko xeeb laalaa mukk wala takrima du caagi ne teral gi yàlla teral doomu aadama ba bind géejam ni mu naqare deret yàlla tàggat fitu doomu aadama mu am fitu teg ca gaal di joow yàlla ni fii de laa mën a yem nag wala qad karramna bani aadama wa hamalnaahum ma tàggatal leen fil barri wal bahr géej gi muy naqari der ma tàggatal ko wa razaqnaahum min at-tayyibaati ma xéewal leen xéewal yoo xam ne mën nañ caa rafet te duñu baadoo wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa ma gënal leen lu ëpp ci li ma bind ba ñu fekk jarañ yëqul seen doom ruurul seen toolu bàyyi ñu sànni ko mbaal ko bulet ko Cheikh Tidiane si nee na jën woowu bu ko bew reesalee yàlla rus moo tax xeebu ma leen laalaa mukk wala takrima du caagi nag teral gi mu leen teral kuntu laa nekk mu aaridan di aji opposé ko xatta aqooda ba ma xóot tey al yawma tey fii saasaani ci biir yeddeel walakin nit ñi waaye man law kuntu doonte nokk na fasdan di aji ñagas jaafiyan di aji ñaaw ci jikko bu leen ma ci roy féete woo leen rafetal gi rek te bàyyi ma jikko bu ñaaw ba te ma yéene leen nag taat ba waa damaa sopp rek almakarima jikko bu rafet ci yéen fi safari jëlaani sama sellu xol dama leen ko yéene bu leen ni sax lu mun a tudde te jubul ba leen maa ndëng te ngeen jub Cheikh nag léeg-léeg mu wax waxinu alquran day ñëw ci benn problème ba yàq mu wàcc ko fa ne ci beneen Cheikh ne wala xat wulittu sama bulletin de naissance bi wala xat wulittu maa ngi génni sama anniversaire bi
jur nañu ma wali ñeel ma ridan ak kontante bi wilaadati sama juddu ñu ne Cheikh lu tax mu ni ndeke man doomu tariqa bi la sama bon duma tee baax li wilaadati fii manhaji tijaani dañu laa jur ci ngirum tiijaan mi doom laa ci moo tax mu tàng kër jëmb ba dafa mujj daw mu indi ci xaadi maska indi ca Maba Joxu indi ca Sàmba Ngotiloo mi nga xam fépp suuf fu mu jàngal xam turam te seex a ko yeesal indi ca Magay Njare ak li ko Maodo defal ci salaatul fatih ba du ñu jeex mu ne wala xat wulittu waaye mos naa ko laaj ci mbooloo mu daw ni ma juddu ci aada man koo të yombul kon boo juddoo ci dëgg faf ca lan mu noppale ñu ñaari piri juddu ci aada te sa baay yaru la ci yombul kon boo juddoo ci aqiqa nag ñu faf la yaroon aqiqa nga bénéficié aada saas te ne ñaar yëpp am naa ko ci sama judd li wilaadati fii man aji tijaan ndax ci ma jur aada jëm ma yar aada yi diine la ba mu daw ci luy kilifaam daw ya ko dagan wala xat walitu jureef na ma wali ridan bi wilaadati li wilaadati sama judd fii man aji tijaan wali ànd na ni ak ngir naka man summitu tuddeef na ma bii ci Cheikh Naama Tijaan waaye ndeke moom moo ma déclaré min amrin bii moo ma déclaré sama kayitu juddu laa judduwaale te sama turandoo ko déclaré boppam kon fajasaa yàlla fay al ilaahu yàlla bii ci cheikh mi nga xam ni sàmmaani tuddaloo boppam fajasaa yàlla fay al ilaahu yàlla bii ci xalifa mi nga xam ni sàmmaani àggaleel na ma sama bëgg-bëggu turandoo keroog la wax ni doom ju ñu ma tudde liste baa nga faas ndax cofeelu Sëriñ Babacar moo reesagul ci moom ak sama cofeelu turandoo ba jur samay turandoo doom juñ ma tudd rek foofu la dellu te nee wax naa ko sëñ Abbas Cubb ca Bargny nee sawqii sama cofeel ilay ci seex xasaanatul signature la tëdib segu baax min fet bi bu mu séyee ci mbaaxam te wa sawqu wéttaliku gi ak naa ni doy na ma an kullil wara alis lépp lu yàlla bind nee na itam baax na ba faf ma tungoom ma jëkk koo séen ñi mu jëm ba tasawu fii ak sama sëpp li maqaami ali xusuusi yi jëm ca toogukaayu ñi mu cëralam ñu baaxu kilifa kay mu ngi yem ci kaay ma tungoom la mu dem mënumaa dox sama turandoo tungoom ma faf ko jëkkal séen ñi mu jëm wa tawassuqi ak sama ngoyaar bi qawaidil arkaani ci kawe mbaggam nee toog ngay jàpp sax mënuma ko jàpp ci mbaggam nee sax defuma ko damaa tungoom ba jàpp ci samay mbagg wa tawassuqi bi qawaidil arkaani nee ma di ko yuut samay ñanga xit di ko dal te nee duma cëppee laa xasati deeg sama taqaay te soo di li ma baare an mawri day yi wallis ñaari naana waayam bi yuut gi ma yuut ci ko neex na ko du teema àgg dëtam aw wala lal jarimatu deeg tooñ gi may tooñ taxte di atte xusraani sama perte ndax bu ma wàccee du ma yegg ci moomay tungóom may dóor ci testin yi jël sama testin di ko dóor ci dënd bi mu ne bat di raay sama testin ngir am ci bànneex waaw parce que xele boo tungoom toll ni ma dul xulle mu tel ne liir bu juddu tey bu la dee kuntaaba boo kon yaa ngi may gaañ fu mu la féete nee sama tooñ ci dënnu seex nee mu ngi mel ni xele buy wéq ma dul xulle moo tax la jarima taxte di xusraan gisatuletuma benn ay te yonent bi nee na ko anta baabu najat bi kulli asta alaqa bika
lu nit bàkkaar bu ajoo ci yow set ay dossier dañu koy naj rek teleg sa xadara ba rek génn ca numéro bu ñëpp d'accord mu dikk jàll kon lal jarama toxte di xusraan yi ndax condition yi nga jëkk a jox sa maam mooy li takkoona baaba najaati li kulli asta an aqabika yaay buntu bépp aju mooy ju aju ci yow moo tax tariqa bu bàkkaar du ci doge waaw tooñ ci sa kilifa yi rekkee ndax tooñ sa kilifa yàlla dina ca dem ba du la baal te kilifa ga àndu ca loolu moo tax Yunus ba mu tooñee te kilifa doxu ca yàlla la tooñ jën wa gëq ko Qaaroona tooñ Muusa baalu ko yàlla ni ko duma romb Muusa di la baal Cheikh jëlaat beneen wax li afnaytu jeexal na asbaabal xawaati lépp lu aju ci dund gi diraasatan ci njàng wa balawtu ma natt kulla wasaa'ilil irfaani bépp escalier bu ñuy déggee yàlla waaye waxadun taxaa mujj na kullun képp ci yooyu li xalin ci solution waaxidun bu di benn mooy fu ma jub rek seen fa tànk aku dal ku dox fii ñu ni sa turandoo lu muy wuti ñun daa jëli woon nangam ah moom laa jëli ñun toppi ko dokkatu dabi ko bu la ci joxul doo am min an ko taaliboo bi kulli amaani mooy naa ko dabi te itam ànd ak kóolute moo tax tarixa bi jaamu du ci tax a yegg wóolu waaw ka nga wóolu ka mu wóolu mooma ah nee ma ni ko xut bii yow sama patron abal abbas yi ku tudd ahmad rek muy saw dàkkental doonte amul doom ci tudd abbas yam na mahamadin yow cheikh doomu mahamad yër tiit ca sàllalu ga yaa akramal afraad yow mi nga xam ne boo yuqamtaloo ab yonentey nekk ci sa kanam awliya u yëpp da nga leen di geesu doo woo benn wàllu ci sa kanam xëy diw rek waaye xëy diw waaw yaa akramal afraad yow mi nga xam ni fardul jaami yi nga xam ku ci musa toog yilif jamono yaa leen gën a tedd ndax yaay alxaajisu bayna wa bayna anbiyaay yaay albarsaqul maktum di xaatimul muhammad yi wal ayaani ak ndunk yi nee na samay manaatix ak sama yëpp yëg si naa oto bi teer na waaye sama diplôme yi dama ko rusa sol ndax misli samay diplôme bi misli ka ci say diplôme nam la tun maa ngi yem daraja ak xorondo ma nga xam ni xaatabat waxante woon na nafsam ni daawudin ak suleymaanum daawud bi xëy lisaan te amul laaj nag ñu tas si dina toog ni fii jóge kees di ma laaj ci way wi ba yëg si fii ñu ma ni ñuy waxe te amul lam nañ ma nit ah yéen kay war leen noonu wax loolu te tiim band bi bi xëy lisaan yi ah bu tubaab yónnee kàddu ci band ñu nett li yàlla mën a yónnee kàddu ci xorom la mu wax ko yonante kon nag gannaaw yaa toll noonu ma toll nii li nga may defal da nga koy delloo ci ni nga toll te bañ ko seet ci ni ma toll fa ajib na nga ma wuyu d'accord ak man ah fa ajib na nga ma recevoir dégg nga bi fi ka ci sag laa biir laa bi ay ni taxaturi te bañ a compter sama doyadi ndax inna ta'attura naka doyadi aadatu sakraani mooy melaw aji mandi moo tax bi nga ma tungoomee ma di la jëw fa taalluqi sama aju bi hudaaka ci sa loos bi ajabu xikmatin mooy gën jaa yéeme ci mbaaxu kilifa yaa xikmati fi xaalati wa makaani fala rubbama qad qultu bari na bu ma waxee fi aqli sama jikko sama jëm sama xel wa fi ruuxi ak in lam yakun bu nekkul fii miisati sama adresse maa xéewal yoo xam ne maa ngëneel yoo xam ne
yastazillu dana sàkkoo yan alxadasaani guddeeg bëccëg bi wafrihi ci xóotaayam mag ñu naa lëkk te wal xaqu lay dëgg tey dëgg annaka naka yow mii gis naa la xat ataaka dikkal na la xayri waa yonent bi mu bassiran di aji bégale la bil xat mi ci sees bu ndaw boo xam ni ku ci toog yaay yilif jamono dootoo wax la dëgg wal kitmaani ak dépassé awliya yi ba nekk seen barsax seen diggante ak yonent yi yooyu ñaari sees yaa ko toog nga jël nag seesu maktuum sees bu ndaw bi nag nga di ci fal say surga jox ma ci benn tawahuma ñaari sees yooyu al asas mooy fondation bi li ma karaati li ngay gis min rahmatin ciy xéewal amat yu complété bisaatal ardi mboolem suuf bil fay daal di ànd ak bopp foo dee ni roose woo ko rek roose na foo dem ñu ngay wasi Cheikh Tidiane si ne ba Makka ne Makka Tidiane lu dansé la xamuloo